allo jàmm ngeen fanaano jàmm ngeen fanaan néewuñ ci suba sax de ci yoor lañ ne ndax xam waa yoor bu tàng lañ ne léegi tey inshallah yoor bi paase mbaa defu leen dara guys mais ñoo ñu warga te waxtaan fa mel ni askan wi ni ñu ci bëri xamuñ the different luy sexual abuse ak lu nekkul sexual abuse ok guys ak loo xam ne ku ko dégg nga mën a xam ne lii sexual abuse la ak ku ko dégg nga xam ne fa xam nit ñu mooy kool ñoo xam ne fa ci xam ñenn ñoo xam ne wéruñ honestly guys just because maa ngi post suma numéro di jaay yére yére yi ma dee sol suma vidéo yu bari dama leen dee jaay ak ifin perruque yi ma dee sol waaye nit ñi surtout nit ñi nekk Sénégal moom ñoo gën a annoying di kool di wax waxi dof yoo xam ne aka kool di just kool la wax sax munuñ ko ba pare yeneen góor ñi Sénégal yeneen gune góor yi moom xawma dañ dof xawma dañ lay kool wala ñu di la vocal te hubbi seen gémmiñ gi wax sax munuñ ko dañuy like mbala ñu just yónnee la audio boo xam ne 2 secondes sax du ko mat mais ni nga leen a xoj bu ñuy wax just ala fenes and then just like what the hell kan ngeen bàyyi di ma call ak di ma message seen waxi dof yi wéru leen te du ngeen mës a wér taluma leen taxu leen ma post numéro boobu dama ko post pour yére yi may jaay ok yére yi ma dee sol sama vidéo yi maa leen dee jaay di ñawloo Sénégal di ñawloo Gambie di jaay ok yére góor yére jigéen different ok ak ifin këpp yi may sol dama leen dee jaay ak ay mbuumi nebedaay ak basaab buy bagage Afrique ak ku dundu métit ba confis dof mel ni yéen ñu mel nii ngeen xooma ma waxal leen nu ngeen di arranger seen yuur gi balaa mu leen a arranger ok loolu moo tax may post suma numéro yi nekkul pour golo yi lakk yëpp di ma kellee dinaa blog ba sonn waay do sum yéen waay kenn do xam jàmm anyway guys jàmm ngeen am asalaamu aleykum jéggal leen ma nit ñi ma doon fitnaa laa doon waxal léegi laa si blog ni sax bala maa commencé vidéo bi ande léegi la keneen doon call again so guys beneen téléphone xam naa laa war beneen téléphone bële moom laa war nekk di use si live vidéo bi wala ma use ko suma whatsapp bi anyway guys so guys dama bëgg a ñëw tey pour ñu wax analyse again mbiri luy sexual abuse ak jigéen ñi nga xam ne ñoo tax ba nit ñu bëri suñ xamee sexual abuse case duñ ñemee wax because suñu waxee nit ñi duñ leen gëm wala just because of nit ñu dee use sexual abuse di fen ak lawyer yi ñuy xam ak yeneen nit ñi xam nekk lawyer taxul ne loo xàtte rek dëgg la wala nangam because nit ñi si bëri dañuy xàtte loo xam ne wóor na ne du dëgg but loolu mooy sa liggéey pour nga xuloo di fen loo xam ne du dëgg moo tax ñu bëri bëgg ñoo nekk lawyer Fatou sax dafa bëggoon a nekk lawyer bu mu nekkee xale suma doom ji daf daa wax ne lawyer la bëgg a nekk waaye bu nee ba xale mag daf ma wax ne moom bëggut a nekk lawyer ma ne ko lan lu tax mu ne dama bëgg a nekk docteur instead ma ne ko lu tax mu ne parce que lawyer soo ko nekkee ngay xuloo loo xam ne du dëgg te doo si mën dara ngay xuloo rek because ngaa bëgg nit ki win case bi suma bët bi na gaaw wér ma dindi la nee di so mu ne moo tax bëggut a nekk di waste energy di xuloo loo xam ne du dëgg doomi Ami Jóob la ma ne ko wax nga dëgg doo suma soj bi waaye dëmm yi ma topp wax naa leen ne naa leen xooyal naan leen baleen ma mënul leen maa lekk seen juróom-ñaari maa sax mënul maa lekk anyway guys du demu maa soj liggéeykaay bi dafa mel nit ñi dañu xam corona slash xaw ma lan nekkul dafa mel ni xam na fa ñu xam corona to be honest ok time ma daan liggéey na gëj naa liggéey léegi ëpp na semaine because dafa mel ni corona bi laa xam kenn xamut waaye testoon naa ko waaye mu ne du corona waaye bu ma ko doon test booba la ma dal xees soo mën naa dama ko teeloon a test ma war ko testaat bot kan bi boole boobaa léegi yàgg na ëpp na semaine sax bot faalewuma corona ok xam naa ko ñaari yoon xaw ma ñetti yoon faalewuma corona atoor juróom-ñaari maami corona sax faalewuma dara mënu si man dara lu dul yàlla incha allahu ok guys so su fekkee ne nit ñi ñu ngi use sexual abuse di fen fay tax nit ñi nga xam ne ñu ngi xam problème sexual abuse bu dëggantaan xëllëg ki sibit
duñ mën a wax. loolu mooy dëgg gi te sexual abuse nit ñu ko dee use di fen dafa bëri bitim réew fii sax gune jigéeni tubaab bi xam ngeen nu ñuy def bitim réew fii. ngay dem tubaab nga yénoo ànd ak moom taseeg moom ci place feccekaay yi wala anything like this muy naan di fecc ak yow di la fóon di la raay muy neex nga yóbbu ko sa néeg ngeen tëdd wala nga fekk ko néegam wala ngeen dem hôtel ba pare su mu xëy call police ne la nga maa tëdd ak man wala mu xaar ba ay weer sax mu call police suñ ko ne lu xew mu ne fa ma joxoon ma mandi fa ma jëndaloon sàngara ma mandi su ko defee police yi ñëw jël baa boobu jël CCTV yi seet ko gis ne yow kera ngaa taseeg moom si baa bi ngeen di waxtaan nga jënd ko sàngara te fekk xam na lu muy def de moo ko tay de su fekkee ne fa xaloon na mandi sax loolu dëgg la mandi dafa des ban façon ngi mandi ndax mandi wala xala mandi xam na ñoo xam ne dañ immune si sàngara luñ manti naa ni xam nañ li ñuy def duñ gaaw a mandi ba duñ xam li ñuy def seen yaram bi daf koy miin léegi ñoo ko tay de buñ gisee oto fa duñ jàll de waaw ñoo ko tay fa duñ def taati neen duñ day ci mbedd duñ samee si mbedd like ñoo ko tay daal like dafa def ma songi mandi la borom defoon bon mandikat yu bëri ñoo ko tay mandikat yu bëri suñ mandee daf si baax bi ko loolu dafay tax ñuy wax la lu leen naqari woon yëpp mandi bi du tax ñu dof de dafay tax ñu gën a dëggu xanaa xamoo ne mandi lu muy def ci nit yu si bëri mooy jos pour nit ki gën a dëggu that's all mandi lu muy def ci nit dëgg mooy jos pour nit ki dëggu suma musique faana bu may jéem a on ni xam nga faana xam nga saalum pour mu dimbale ma si wàjj mandi lu muy def ci nit mooy pour nit ki jos mën a feeñal lu mu bëggoon a wax te mënu ko wax su mandi wul ok xam na ñoo xam ne dañuy dem mandi jos pour ñu mun a wax luñ bëgg a wax wala def luñ bëgg a def just all that's all dañuy mandi jos spécially pour ñu wax luñ bëgg a wax wala def luñ bëgg a def that's all wala ñu use drogue use dara pour ñu high just pour ñu bëgg a def luñ bëgg a def nii ok nit ñu bëri loolu moo dee tax ñuy mandi wala naan just pour ñu mën a gën a ñàkk jom gën a mën a def li ñuy def ok loolu rek laa bëgg nit ñi xam ko nit ñi xamul ok léegi su fekkee ne ni ñoom mandi nañ te ñoo tey li ñuy def dofuñ gis nañ ku ñaaw su ñëwee bëgg leen a fóon duñ ko nangu ku ñaaw si bar bi si night club bi paa bu ñëw jëgaleen ñu bañ ku ñaaw su ñëwee jëgaleen ñu bañ waaye ñu gis gune góor yi nit ku ñuul wala gune góor yi tubaab ku leen neex wala góor boo xam ne daal bëgg nañoo tëdd ak moom ñu nangu dañuy wax seen bopp bi dañ ne xaaral ma bàyyi rek def lii bi ko xëñ ne mu ngi xamee naqat wala mu ngi bugg a revenge naqat wala jos mu ngi xam nekk gëmul boppam mu ngi réer right now jigéen ju réer la right now gëmul boppam ida xarit lay toppandoor wala xaduna moo ko man mu ngi réer right now xamee naqat ok dëgg la góor bi daf ko war a yërëm léegi mu ne jigéen bi nii gëmul boppam warta nangu lii te lii si fekkul ne jigéen bi da nga taseeg moom si palaasi mandekaay wala boîte wala nanga su dul loolu sax su dee da nga taseeg moom TikTok wala anywhere wala jos xam ko ok jigéen bi su fekkee mu ngi lay jox boppam like te yow warul laa jox boppam xam nga yow dofoo xam nga ne kii warul mën a jox boppam right now ok xam nga ne kii is going so cheap and so low right now ok yow dofoo so yow da nga ko war a yërëm nga xam ne kii xëy na dafa dund métit wala dafa xam naqat wala dafa just xamul moom mooy kan wala dafa nekk di toppandoo ñu war a toppandoor wala what's wrong with this person dafa mel ni tey nga gis nit mu dem rek summi tubéyam si mbedd bi jonkoon nga gis dëkkandoor bi tey mu wàcc si néegam dem ba si ron fële mu jonkoon di day foofu di nga wax ne what the hell kii lu tax muy def lii because su xamul wanag sax war naa dem laaj yeneen dëkkandooram yi ndax mun naa use sa wanag bi sama wanag bi dafa yàqu mbala mu dem McDonald wala dara soriwul seen wanag baa ngi ni public wanag la lu tax kii di war a wàcc fii nii di day si mbedd nit ñi di ko xool nëbbuwul so dafa mel ni yow jigéen bi dëgg la da nga war a bàyyi xel nga yërëm ko nga xam ne jigéen bi dafa réer gëmul boppam wala dafa am naqat wala nangam moo tax muy wàccee boppam soo low di ma jox boppam wala di nangu right now may xam accès si moom dëgg la salut loolu góor yëpp dañ ko war a xam even jigéen sax soo gisee góor boo xam ne dafa wàccee boppam soo low di la jox accès si moom te yow xóor na ne kii di saafut la yow da nga ko war a yërëm nga bàyyi ko loolu mooy dëgg gi loolu laa bëgg a leeral foofu but jigéen yu bëri liñ dee def mooy dañ dee dund naqat te lii mooy dëgg gi jigéen yu bëri ñoo jaar si lii ok dañ dee dund naqat wala jos réer xamuñ ñoom ñooy kan wala jos just di live I don't care type of a life this I care but I don't care life ndax ku la wax ne la I don't care fay fen dafa xamee naqat moo tax mu ne la I don't care te dafa care moo tax mu naan la I don't care su care wutoon duubi sa gémmiñam naan la I don't care ku la wax I don't care rek dafa care ba bugg a dee moo tax mu naan la I don't care ok su care wutoon du xalaat sax da woot I don't care just loolu laa bëgg a leeral foofu
so su fekkee nit ki mu ngi dund I don't care góor la wala jigéen waaye damay focus wax bi si jigéen nag tax muy dem tëdd ku ngoote tëdd wala just def stuff def stuff léegi stuff yi soo ko defee ba pare after daf dee ànd ak regret ak réccu ok lii am just gonna explain bala may ñëw si mbiri Adji Sarr sax yeneen jigéen ñi dee yóbbu nit police wala court surtout bitim réew fii si yi fi réep su dul mbiri Adji Sarr sax loolu yëpp lay break down ok guys so just bës leen ko te séddoo ko ok te ngeen calm down rek xam ngeen man mën naa wax fii ba suba jaru saaga ndey jaru wax yëpp so ku séddoowul suma vidéo yow la neex rek xamoo tax séddoo ko because suma vidéo yëpp pour luy dimbale askan bi la moo tax may wax yu may wax dëgg yu may wax nii yëpp including lu ma oon dund sax loo xam ne ku leen fayoon ay millions du ngeen ko wax maa ko yor pour ngeen xam ne réalité dafa xam te askan bi dañ la dee programme pour nga dund loo war te dund until nga xeexu yow ok ñun lu ñu dal du caaxaan ok ku foog ne man damay wax pour bës yow ngaa wérut te nga maa bëggut su ma doon wut bës xam naa lu may def gis naa xutkati bës yi lu ñuy def dàquñ ma ko gënuñ maa xam fit gënuñ maa bëri wax ok so guys kon ma leen ko waxee damay analyse tey bu dëggu again comme nu ma dee waxee dëgg suma vidéo yi rek te damay wax beneen dëgg boo xam ne mooy jigéen ñu dee use seen neglect seen bopp gi ñu di ko use against nit ñi ne dañ leen sexual abuse te dañ dee tax ba nit kuñ sexual abuse du mën a xam right ok ak jigéen ñu dee use feminism in the wrong way ci askan wi bi ko dund nañ métit feminism dafa ñëw pour nit ñi xam jàmm góor ak jigéen a si xam pour nit ñi nokki waaye dinaa wax loolu after ok incha allah so guys kon ma ne ko waxee dañuy focus si jigéen ñi nga xam ne dañuy use sexual abuse di xam luñ bugg di gain from it ok di si xam luñ bugg di revenge di si jëlee xaalis wala victory wala just revenge wala di xeex unnecessary xeex ok because dañ hate nit ki wala just nangam so guys su fekkee ne jigéen ji for exemple continuer ba tey si jigéen joo xam ne da nga taseeg moom ci place mu naan bitim réew loolu moo fi dee bëri taseeg nit mu naan wala nga xam ko wala even nit ko xoola néegam nga ñëw mu indi sàngara di naan ngeen di wala moom kenn muy naan ngeen di waxtaan wala use drogue wala anything tux dara nit ñu dee use stuff after that nit ki mu nàkk leen ne danga ko réeb soo oytu leen simply because yëfi chemical wala yëfi drogue foofu involve rek bitim réew fii soo waxee ne réeb dañ koy gëm si saasi kon dañuy wax ne góor gi dafa jël advantage jigéen bi mandiloo ko wala tuxloo ko wala defloo ko dara so oytu leen torop because fii bitim réew daf di xam nit ñoo xam ne dañuy génn si club yi si di yóbbu ay péri nelaw wala péri drogue yoo xam ne dañ ko dee jéem a dugal si naani jigéen ñi wala dugal ko si naani góor sax boobu su ko defee borom gën a mandi da normal su ko defee nga mun a ànd ak moom sa kër wala ànd ak moom ci hôtel so moo tax na yow soo melut noonu sax su kii fenee ne yow loolu nga def wala yow da nga ko jënd sàngara pour mu màndee ne nga nax ko dañ koy gëm bi ko nit ñi mel noonu ok nit ñu bon ñi ñoo dee tax ba nit ñu baax ñi nit ñi di leen sonnal wala nit koo xam ne lu mu def jublu si woon loolu loolu mooy the sad reality of life so guys xam na jigéen yu bëri bitim réew fii comme nu ma leen ko waxee dañ dee def loolu doo si mata jigéen bi ñaata xat la xam góor sax mun na ko def simple bi ko Angleterre fii soo seetee xam na benn góor boo xam ne history ba tey mu ngi si internet bi xam naa soo ko research di nga ko gis mu ngi tudd just typal UK man rape hundreds of people live by the night club something like this I can't remember how you're gonna research I don't know but story bi mooy benn góor bu yàggul nii loolu mbaa bu ma teex ñaari xat si lay xem bu yàggul nii mu ngi woon si xibaar yi all over benn góor ba xam ne dafa xala mel ni Indian / naar looking not tubaab te dafa jógee si dëkk yi nii ñëw jàng si bi ok mu dëkk si benn place bu dendee benn night club bitim réew fii London fii England somewhere ok I think it's London or something ok place bi soriwut ak night club bi soo léegi lu mu doon def mooy daf dee taxaw si boori night club bi su nit ñi di ñibbi rek mu xéegal leen dem réeb leen te ay góor rek la doon réeb mu xéegal leen si néegam su gisee ñu mandi bay kay koo xam ne kenn nit la nii mu ne ko kaay man maa ngi dëkk si kaw fii rek kaay nga toog noppaliku naan drink noppaliku naan ndox nangam nga soog a ñibbi yaa ngi xala sonn yaa ngi xaw a mandi su ko defee kook ne ko waaw topp ko su ko defee soo demee mu jox la beneen sàngara bu gën a fort ku dem daf si def ay drogue sax léegi soo ko naanee daf la doon film nag xam nga xaduna dafa xam ñoo xam ne dañ stupid daf la doon film si téléphone am bi di film góor ñi lépp 400 góor am telling you this seetaan leen ko rek ñëpp jaxle woon film leen si góor si di leen abuse si gannaaw te ñoo xam ne mosu ñoo def loolu ñeneen ñi mosu ñoo def loolu ñoom ñu si bëri ñu doon def loolu mosu ñoo def loolu at all nekkuñ góor jigéen different xeeti nit mu di leen record mais ni ku dox xame téléphone bi nag denc ko néegam si suuf la ko doon defee dafa lal lu mel ni maanaam maîtresse bu ndaw si suuf ni foofu la ko doon defee gaay
so mu jéggi daal xaw ma daal nu mu def ba police yi jàpp ko I can't remember exactly nu ko police yi jàppee like nit a ko boole wala lan I don't know waaye dañ ko jàpp daal xam nga nit mu yàgg-yàgg sa bés daf day ñëw so affaire bi yëpp génn nekk si xibaar yi yëpp it was crazy so because daf day xam nit ñoo xam ne di jël advantage nit ku mandi moo tax léegi yow su fekkee ne yow da nga tëdd ak nit ki te fekk mandiloo ko pour tëdd ak moom sax léegi moom su usee da fak ne dafa naan sàngara rek moo taxoon mu tëdd ak yow loolu rek dañ say yow da nga si am problème ok surtout bitim réew fi du ñuy caaxaanee loolu ok loolu rek laa bëgg a leeral pour ngeen xam lu tax nit ñi day use loo noonu bitim réew fii di tëj lu nit ñi and stuff because nit ñi ko dee def moo tax dafa am nit ñu xam ne dañ la dee mandiloo pour abuse la so guys léegi dafa am nit ñoo xam ne dañ dee use sexual abuse dañ koy plan ok just bi ko xam nañ ne fii nii ne tubaab yi duñ nangu lool so for exemple jigéen ñi mun naa dem jënd sàngara wala mu tasee mu tasee yow place bu xam sàngara ngeen naan lekk naan jigéen bi continuer di naan soo oytulee ñi ñu nekk bitim réew ok su ko defee su naanee ba pare mu tëdd ak yow after mun naa wax ne su xeboo mu sëy ak yow sax su xeboo ngeen xam ay doom su xeboo everything ok mun naa wax ne yow danga ko réeboon because mu ngi naanoon te fekk moo ko ma call maa ngi wax téléphone bi laay use sorry guys so yeah xam na jigéen ñu dee def loolu bitim réew fii lu bëri guys ok nit ku ñu sax yi ko dee def du tubaab rek ak yeneen xeet yi yépp soo oytu leen torop ok yéen góor yi nit ku ñuul nag moo xam naa ne ndeysaan yàlla daf ko may yaram bi tàng góor yu bëri dundu dóor yi xale dundu métit so dañuy xutlu leen kontaandoo rek mel ni Ami Jóob xutlu la bégal because yaa ngi dundu métit du xamee naqar but you have to be very careful with naqar bi ok you cannot just use it the wrong way and go in with everyone yeneen nit ñi dañ soxor torop and it has big consequences ok guys that is not even worth it jaru ko consequence bi jaru ko I'm telling you this so you have to still xamee sa naqar bi te muñ te oytu ok yeah but yàlla baax na oytu bi yombul parce que ñeneen dañuy ñëw mel ni ku baax si yow and stuff nga xoolu leen but suñ tëbee tëb jàmbu la xamal ne sa xàq dana leen dal but na nga oytu ok guys so comme nu ma leen ko waxee dafa am jigéen yu bëri yoo xam ne di use sexual abuse di gain something gain victory wala gain money wala punish the person wala just something like this ok so léegi daf day tax ba nit ñi koo xam ne xamul sexual abuse bu bon real one bi la xam su génnee wax nit ñi duñ ko gëm wala du ñemee wax soo kuy def loolu da nga ko war a bàyyi ok jigéen soo sàgganee sa bopp ba nga xam ne nii toll nga fu nga xam ne ni nit tëddee na la ku la war a tëddee neexul waaye dafa wuti ak nga xam ne nit ki daf ko forcé borom mu ne no nit ki forcé ko ok no bi tam dafa des xam na yeneen nit ñoo xam ne sooy wax no dañuy foog ne loolu caaxaan la wala xëy na because miin nañ la wala xëy na nangam loolu du caaxaan jigéen ji su nee no rek da nga ko war a bàyyi because soo ko bàyyiwut mën na see jël action loolu mooy dëgg gi xam na right pour jël si action denda si moom mu xam xol bu baax mu baaxal la mu xam ne da ngay génn ak moom da nga ko miin moo tax nga yeb ko wala moo tax nga foog ne moom miinu ko because xëy na da nga ko miin moom moo tax nga foog ne moom miinul lu mu doon wax you understand loolu des na si jigéen ji mu xalaatee noonu su dee dafa am xol bu baax waaye jigéen ji bu soxoree du xalaat loolu fay just bugg laa revenge but lu si bëri nit ñi def loolu it's like there's something behind it fa xam leneen lu si nekk loo xam ne it's not just wax naa la noo nga continuer di ko def yéen lu si bëri def de fekk jigéen ñi mu nga xamee naqar xam ne yeneen yoo ko doon def si gannaaw wala xam na naqar bu mu xamee bu mu la bugg a revenge ok su fekkee jigéen boo xam ne danga ko xam laa wax te joteewu leen dara laa wax maanaam xamu leen benn problème waaye yéen a ngi jos nekk ci affaire bi rek mu ne la non nga continuer and then after that mu ñëw indil la police loolu laay explain ok mooy ne kon dafa am beneen naqar muy fayeeku because loolu rek warta tax mu tëbutal la police right now daf lay wax ne rek kon waxoon naa la ne non nga continuer yow war nga ko war a am ne ko sorry bu ko wax naan ko xam yow nga bëri affaire xanaa yow enjoy loo ko ñuy wax nga naan waxoon naa la non wala nangam wala dama foogoo da ngay caxam wala looy wax ni non danga ko wax ne ko really kon yow lu nga doon wax noonu loolu danga ko miin mu ne la waa dama ko miin kay bugguma woon nga continuer nga ne ko am so sorry xameewuma ko woon noonu bébé wala diw sàngam xameewuma ko woon noonu su ma ko xamee woon noonu du ma continuer you serious mu ne la waa am serious maa la doon wax noonu nga ne ko am so sorry xaw ma woon ne you mean it because dama la yàgg a xam dañ yàgg a dund jàmm nangam xaw ma woon ne you mean it sax to be honest nga leeralal ko loolu soo koy wax loolu is better nga wax ko face to face bu ko wax si vidéo wala si record ok
because mun naa mu nekk jigéen boo xam ne daf la planal evil bëgg a use record yooyu wala vidéo yooyu wala message yooyu noonu pour won ko police yi wala nanga nañu si yàlla musal. ok léegi su fekkee ne jigéen bi mu ngi lay planal evil jigéen bi mun naa nag nga tëdd ak moom ba pare comme ni ma la ko waxee xam na benn góor bu ma xam fii Scotland fu ma dëkk nii nit ku ñuul la koo xam ne jigéen boo xam ne dafa yàggoon a génn ak moom tubaab jigéen boobu noonu moo ko tëjlu te fekk time bu mu koy tëjlu gaa yaa ngi génn ba tey mu tëdd ak moom ba pare jigéen bi xaw police yi I'm telling you this mu xam sa criminal record ñeneen ak ñeneen ñu right now ñu ngi ci kaso gi because of this I'm telling you this is serious. Hey suma caaja bi Ali Fatou jox ma suma caaja bi please. léegi sorry guys su fekkee ne yow bugg ngaa protect sa bopp from this dangay oytu surtout boo dëkkee bitim réew xam naa dëkk bitim réew yombut yow kenn nga nekk fi xamuloo jabar wala stuff like this te yaa ngi miin just xam nga ñu nit ku ñu si bëri jëluñ sex seriously ñu si bëri yeneen tubaab yi gën a xeexu si sex sax ñoo ñu tane ok waaye du ñun ñëpp salut xam na ñun ñoo xam ne sex duñ ko caaxaanee at all duñ ko def ak ku nekk at all waaye ñu si bëri jëluñ sex seriously again because nit ñi yare again suñ maamaati maam yi ngay gis ñu takk xale abuse xale bi def xale bi lu leen neex xale bi jos ngay gis xale yu bëri nit ñi di leen lifi dama indi ma ndox please xam nga suma caaja bi please xale yu bëri ngay gis ñu dund sexual abuse Afrique and stuff like this après suñ waxee nit ñi ne leen shut up wala jos nit ñi xamee xale di ko yar di ko tëddoo ay xat wala jos di abuse xale bi ay xat ba pare askan bi duñ nangoo wax dëgg xam na nit ñuy def loolu si askan bi ok nañ waxante dëgg askan bu nekk xam na loolu bo ñun suñ bos tamit xam na loolu askan bu nekk ni ñuy defee sexual abuse dafa xuute ok so loolu moo dee tax ba nit ñi nag jàng foofu leen jàngee ñàkk a jël sex seriously ak sexual abuse seriously ok ak jos nit ñi ku leen neex tëddal lu si bëri ngay gis ko xam jabar nii di xam ay far keneen ki sa xam jëkkër di xam far sorry ko xam jabar ay xub ne du xam far guys suma sëj bi wéragul suma reere muy xay ku xam jabar ay xub ne du xam far ok subhanallah ku xam jabar di xam ay jànq that's what I mean ok ku xam jabar di xam ay jànq daf dee bëri si ñun ak just yéen yi ku xam jëkkër sa xam far subhanallah ba lu si bëri mooy ba ma ko xam ne nobut jëkkëram yéen ñi dee takk xale yi and stuff like this lu si bëri jigéen ji bu la nobee du nekk di farantu bot góor ñu si bëri dañuy wax ne nob nañ la and then di farantu anyway that's another topic. so because askan bi dañ bëri tëdd ku la neex jikkoy maate yi lu ma neex def wala kenn mutut wala just whatever I don't care sort of whatever xam nga askan bi nu mel jërëgeen jëf like leen te séddoo ko te maa ngi si mood bi again so moo tax askan yi fa leen jëlee ñàkkat ak bi ko askan dañ miin toroxal bu ne dóor xale toroxal ko nekkee xale so mag ñi dañ xamee naqat boobu noonu loolu daf dee créer benn naqat si yow soo magee du dee dem de yéen nag ngeen di foog ne loolu daf dee naaw dem China loolu du dee naaw dem China listen to this loolu du dee dem fenn ok daf la dee defloo lim lay defloo waaye dafa des si lan la lay defloo seetlu lim lay defloo da nga xam ne demut fenn ok dóor xale toroxal xale yi Afrique di def dóor yu bëri métital yu bëri xale bi loolu duy dem fen su magee su xale bi bëree wax ak su noppee xasi xem ba tey xale baa ngi def yenn yu mu war ta def si ron ok na seetlu boppam dana xam li ma koy wax moo tax ñun ñu bëri jikko yu lëndëm te tilim nii ok so loolu jarul ruus xas nañu ba daal jarul ñu di ko daw yàlla xam foo jëm nañ jàkkaarloo moom wax ko te nit ñi oytu di ko def seen doom yi ñi nga xam ne ñu ngi sick on the head ba tey di dóor seen doom yi comme gune gi moo tax ñu xamee naqadu xaduna nañ ko ba tax xam ne dañuy yàqal gune gi xaduna ok so léegi bi ko nit ñi nga xamee naqat boobu noonu xam nga man mënuma serious te suma soj bi suma reere mu jóg naqat boobu noonu moo de tax nit ñi di xut lu génn lu leen bëgga like I want to be happy so xam nga su fekkee bëggoon naan wala nanga wala ñu dee naan sax ba tey xam nga affaire bi daf dee neex subhanallah so moo tax askan bi yëpp di use affaire bi to be happy moo tax nit ñëpp jóg di wax waxi affaire bi ak manière affaire bi just like going crazy ok because naqar bi nit ñi xamee la ok so léegi askan bi lu ñu war a def si loolu that's another topic lu ñu war a def si loolu mooy jàng ni ñuy nangoo naqar bi te jàpp si yàlla te focus si yu baax yi leen yàlla may instead of di focus si naqar bi wala di focus daw naqar bi wala di use coping mechanism bi naqar soo ko xamee sa mind bi dafay miin di wut lu ko bégal pour bu mu fàtte naqar pour bu mu fàttali ko naqar bi loolu la sa mind bi miin ay xat
ok so léegi yow da ngay xool li lay bëggal loolu ndax lu baax la si yow or not su baaxul nga wax sa bopp dëgg te jéem koo wàññi seet yeneen yu lay bëggal boog yoo xam ne moo gën a tane si yow boog ok but that's another video koo xam ne da nga xam naqat ba doo nelaw guddi wala jos naqat bi la def loo yu bon yu jéggi dayo email ma amiholof@gmail.com insha allah ok so guys ma continuer rek si wax ji ba tey bës leen te seddoo vidéo yi please thank you so much guys so guys su fekkee ne askan wi mu ngi mel nii te nit ñi mel ni xamuñ suñ problème wala ku wax dee jos nit ñi jos going crazy just saaga ndey and going crazy loolu du ñu dimbale ok li ñu dimbale mooy ñu dem jóg xuti xam-xam xam lu ñu daal te jàkkaarloog moom te wax ko su ko wéyee dëgg des ok guys déedéet ngeen jëf so guys su fekkee ne askan wi mu ngi mel nii te ku wax dee oh my god suma soj mi te suñu waa liggéeykaay ñu ne su ma demul liggéey danañ ma dàq xaw ma dafa fañ ma gis TikTok foog ne soju ma te fekk maa ngi soj plus suma bët baa ngi métti guys leen sama bët bi moo tax ma sol weer bi dafa am taab fii nii ok guys taab bi dem na bay bugg a ñor so guys hita bi tàng na di doo fay hita bi néeg bi tàng na de so guys what was I saying yes su fekkee ne askan wi mu ngi mel nii dañu war a wuti xam-xam si borom xam-xam yi ñëw dimbale suñu bopp instead of toog di saaga ndey ak a déglu waxi laalante ak a just fecc and going crazy all the time jërëjëf sis man dama dee def loolu but not all the time nekku ne suma life yëpp si loolu la ok dama dee wuti xam-xam si borom xam-xam yi xam li ñu dal moo tax nga dee gis may waxee ni ok guys so guys léegi nit ñi dañ dee use as góor ñi nga xam ne dañ dundu métit xamee naqat yërëm seen bopp buggulu leen bégal because dóori daara yeeg dóori kër yeeg dóor yi nga xam ne ku wax dee ñu bëri dañ ma hate because of dóor yi ma dee wax ak xeesal ak different things yi ma dee wax oh my god but loolu mooy suñ problème guys duñ mën a nekk di jëlale rek di because ku wax dee ok guys but yàlla baax na inshallah so guys su fekkee ne askan wi mu ngi mel nii te ku wax dee loolu du ñu mën a dimbale at all so guys man bëgg naa kaf ree lekk fecc nangam waaye su wax dëgg jotee ak fayda tam nga koy wax parce que àdduna yooyu ñoo ànd not just kaf ree lekk fecc no ak dëgg ñett ñi yooyu ñëpp a ànd ok so guys léegi su fekkee ne askan wi mel na nii ba tax góor yu bëri di bëgg a dem ba pare góor yi mag gis askan bi di xam ay ñaari jabar ñetti jabar ñeenti jabar plus xam ay jànq sax boole si just lu la neex def ak jigéen ñi góor ñu bëri di ko def salut góor ñu respect jigéen si askan bi ndax askan bi góor bu si respect jigéen yow salut because xama foo ko jàngee góor ñi koy def bëriwut so su fekkee ne askan bi mu ngi mel noonu fa la gunee góor yi jëlee di tëdd ak jigéen bi nii like just tëdd ak jigéen just duñ xalaat conséquence bi ak stuff ak yeneen góor yi sax da ngay tëdd ak ñoom ñu lay jéem a record jéem a yàq sa àdduna nekk some evil idiot di jéem a xalaat ne mun nañu yàq sa àdduna kenn mënoo koo yàq àdduna nit mënoo koo yàq àdduna nit booy jéem a yàq rek genuinely inside nga bugg a yàq àdduna nit rek plan bi nga xam noonu rek daf lay indil problème yow waxuma laa boo ko defee te loolu du tere borom xam lu mu war a xam ok guys man sax xam na benn gune góor bu yàggul ku ma doon wax di wax mel ni dafa bëgg a génnee suma vidéo la ndànga ok xaw ma na def ma vidéo or not but I don't care suma vidéo ok because what happened is gune góor gi dafa ñëw ne daf ma bëgg stuff like genn gune góor yi sénégalais ku nekk si dëkk bitim réew yi di wax ne daf ma bëgg stuff like this ma naan ko I don't know defal ndànk xam nga lu ma dee wax nit ñi rek mooy defal ndànk mu naa ma nangam xooluma yow da nga mel ni xooluwoo góor ma ne ko it's not like xooluwuma góor it's just dama dund yenn bugguma dundaaloo su ma sañoon su ma siyaatee léegi finally may relax focus si suma ëllëg focus si suma doom yi ak suma organisation bi may work on instead of di tasaat start zero again no doo tas man ku baax laa nangam xooluma bëgg naa la nangam di wax ba ma xal koo xoolu tuuti xale wax ak moom but mu jeexut si jàmm because jikkoom dafa naqadi deret trop ak jos xamee yeneen jikko yoo xam ne xóor na ma ne su ma sëyeeg moom danaa sonn xaw ma ndax situation bu mu nekk lu mu baaxut moo tax mu naqadi deret wala ndax noonu la mel xaw ma ban la so dafa am xale yoo xam ne dañ jaar si daara jaar si toroxtaande trop ba tax ñu mel ni ay gaynde ok léegi gaynde bi dafa di ban façon gaynde la ndax gaynde boo xam ne la pare na pour nga dimbali ko mu calm down parce que man dama dee mën a work on that soo nango waaye ndax yow nekk nga ku rëy gaynde bu rëy te naqadi deret te kenn du la dimbali ok so man léegi lu ma waroon a def mooy ma choose ma jël risque boobu noonu
may xalaat ne mun naa xam kii dina calm down after wala mun naa xam kii nii lay continuer mun naa xam kii situation am bu mu nekk te neexut ko moo tax mu mel nii wala mun naa xam kii nii la mel I don't know so léegi man maa waroon a continuer si moom si loolu but ma decided pour calm down ok ma ne ko nañ calm down nangam jos ba léegi ñuy wax waaye ñu calm down waaye loolu neexu ko wala jos daf dee jël téléphone bi dagg ko suma noppi di def ay manière daal xamadi manière daal ma bàyyi ko ma calm down de bàyyi ko léegi mu jékkee-jékki rek waaw yónnee ma xaalis maa sonn nangam may ma xaalis ma ne ko man de man may góor xaalis just like that xaw ma xaalis boobu ma duma borom xaalis ma xaalis may liggéey wa dee ma ne ko te yow ni woo di wax ak man taay yëpp kenn xamu kañ lañ gëj a wax you know so yow doo mën a tëb rek nga ne naa la may xaalis just like that ma ne ko sequuxuñ jàmm jooj noonu because wanoo ma jàmm jooj wanoo ma mbugeel googu yow la ma woon mooy naqadi deret controlling dagg téléphone bi suma kaw for no reason just going crazy kon léegi doo tëb rek nga ne naa la may xaalis ma ne ko man su ma xamoon xaalis boobu xam naa ay mbokk yu toog ci kër mango yi ray na ak seen doom yi xamuñ dara daal bu seen doom yi soo sax xamuñ ko te ñu ngi sëy ci farata fii ba Sénégal ak Gambie yëpp ma ne ko su ma xamoon ñooñu laa njëkk a xalaat ak seen xale yi léegi mu ne waaw bot nanga you know dimbale ma daal jox ma ne ko xaw ma de mu ne ma suy 20 euros suy ñaar fukki euros or something like this ma ne ko dinaa ko xalaat waaye xaw ma de bët naa ko def wala gannaaw suba loolu yàggul fan yi rek ma ne ko waaye dama soj dama feebar moo tax liggéeyu ma sax and then after mu koolaat ma si ëllëg si ndax def nga ko ma ne ko yow nooy waxee ak man nii ma ne ko defaguma ko te duma ko def sax kon nu ngay waxee ak man mu ne ma pareel ma ne ko pare si lan pareel rek you know danaa la yarul oytul xam na vidéo boo xam ne ma ñëw yónnee la benn vidéo di nga soo ko gisee di nga yaru ma ne ko vidéo bu may gis di yaru man mu ne ma ma ne ko loolu de xama ban façon ngi vidéo la you know xalaatu moon sax mbiri naan xëy na moom daf ma xamee suma vidéo or something mu ne waaw because oytul rek nangam you know oytul vidéo bi soo ko gisee mu ay audio wax yu bëri audio la audio yaa ngi si WhatsApp bi sax you know vidéo bi soo ko gisee mu yéegi mu ne ma ne ko façon vidéo la ngay wax ni mu ne ma xalaatal nekk naan ma xalaatal after ma ne ko yow mbaa danga record suma vidéo kon xamee ko you know ay vidéo yi fi caay nii you know boo xam ne yaa ngi mën a ko doon def loolu nga record xamee ko mu ne ma non waxuma loolu de vidéo comédie laa doon wax ma ne ko waxoo woon comédie kay ma ne ko waaye man nga suma vidéo yëfi caay boo ko génnee mu ne ma ma ne ko ne nga fa ne man ngay toroxal mu ne ma ne ko yàlla yow daf foog ne yaa ngi denc vidéo boobu rek yàlla daf lay toroxal si saasi parce que man lu taxoon ñuy wax mooy xamanteeg yow pour sëy ak yow ci farata even doo xam naa ne xamoo dara loo ma defal su ma la defalu doo ma defal sëy ak yow si farata even doo xam naa ne fu nga nekk xamoo këyit yaa ngi càng si dëkki tubaay fi xamoo këyit sa nelaw doyut ma pare woon pour even jox la këyit dimbale la ngir yàlla even doo ñu xam këyit ñu ngi may topp ma choose la pour dimbale la yow nga war a sant yàlla si loolu waaye ndeke yow yaa ngi plan yëfi evil ni bandi sulaar buñ jaale di plan ay yëfi record mais ni stupid idiot ma ne ko nag man suma record boo koy génnee original wan de ndax boo génnee suma record man kon de góor ñu bëri danañ daw wutali ma pour takk ma ngay may jëm a yàq waaye si lay xamee jëkkër ju la gën suma doom yi duñ rus xam nañ seen yaay mooy kan te yow sa àdduna dana yàqu ba tey te suma fans yi ma bëgg ba tey du tax ñu ba ma xam nañ man maay kan te sa àdduna dana dabul yàqu ndax danaa la ñaan yàlla suba ngoor guddee bëccëg suma mag suma yaay suma mbokk yi suma fans yi mbooleem ku ma xam mbooleem ku ma mës a yónnee butut Afrique dimbali ko danaa ko wax su jullee na la ñaan yàlla nga torox because xawma la ngir ne nga ma doon jox xaalis xawma la ngir ne stupid stuff ma laa xamoon ngir ne yaa ma bind naan ma I love you ma naan la ñemewuma la nga naan ma ñeme ma di ma beeg di ma ñaan ba ma ñeme la commencé laa ñeme ndeke yaa ngi doon jéem a wut stupid stuff yooyu def mu ne ma non nañ bàyyi nii mu sedd soo léegi foofu la wax ji tollu nañ bàyyi nii mu sedd soo dafa am nit ñoo xam ne dañ dee ñëw dugg si yow lu tax ma expliqué na leen lii mooy ne dafa am nit ñoo xam ne dañ dee ñëw dugg si yow ok soo nekkul di def vidéo sax soo nekkul célébrité sax comme massé Ousmane Sonko yi wala anything dëgg la Ousmane Sonko waru su ma sañoon du dem massage ci place bi kii doon liggéey place bu kii di liggéey ak Ousmane Sonko daf ko war a jombal boppam pour massage foofu I don't care place bi nu mu nekkee professionnel waaw ok fayal ma fi tey fa tàng tara doo demaa defali jëndaale chicken yi benn yoon because chicken soo ko jëndu xamatee lan la ñuy togg di soo xasee ba génn kay nga jëndaale ko xaw ma looy defar xanaa nga defar something else ko man xaw ma lan laay defar su chicken xamul waaw ok xam nga ma mun naa defar african lekk su ngeen tayalee dem jënd chicken bi yéen a dul lekk chicken bi soo xasee ba génn dem McDonald doo dem jënd ko njëkk rek soo ko jaar McDonald fayal ma itam fa tàng you know so
it's like that dafa xam nit ñoo xam ne soo nekkul célébrité comme Massi Ousmane Sonko sax dañuy ñëw si yow di jéem a wax ak yow naan la nangam di la sujis di wala jos nekk jigéen bu neex deret si yow di la wan ne la ça va nga dugalante ñëw écoute bu jigéen wala góor ba pare ndekete ñu ngi plan evil di record aka denc ay message aka def stuff like a stupid idiot like a evil idiot di denc ay evidence denc ay message ñii moom suñu xamoon ay evidence kon Ousmane Sonko dee na but just damay explain pour ñun ñëpp ñu xam rek ñu oytu rek Ousmane Sonko or not ok guys so dafa xam jigéen ñoo xam ne kon nu ma leen ko waxee rek day use loo noonu as an evidence ne nit ki def ma tëddoo te fekk nit ki ñoom mandi xoon wala ñoom ñoo nekkoon on drogue wala ñoom ñoo nekkoon gune jigéen boo xam ne écoute bi gune au mag jigéen boo xam ne gëmut boppam réer na sàggane na boppam ba góor gi am accès si moom waaw ok that's fine mun ngaa yóbbu carte bi waaye xaalis bi su dee ngay dem si chicken bis beta nga yóbbu xaalis bi su dee ngay dem si chicken bis beta nga yóbbu xaalis bi ak carte bi kon dina dem ok that's fine kon yóbbu carte bi so sorry guys su fekkee ne askan bi ak àdduna si mu ngi mel nii léegi di protect jigéen te xam jigéen ñi dundu métti te soxot te just just don't care ba pare askan bi di protect jigéen nit ñi dañuy jël advantage boobu noonu of course xam nga doomu Adama Njaay rek I know I have to be very careful I know loolu moo tax léegi xaw ma kañ lay seyaat sax because yenn nit ñi nga jéem leen a xoolu and then nekkul ku nekk laa dee xoolu tam waaye nekkul ku nekk laa dee like mooy problème but that's another story anyway but yeah so yeah su fekkee nit ñi léegi ñu ngi mel ni di tëb rek di def stupid stuff suma dënn bi ñëw naan la I love you wala nanga wala jox di la jaay neex deret diw nangam ni ba nga dugg ba pare ndeke ñu ngi denc ay evidence xarit sax mun na ko de xarit bu bon ñëw dugg la nekk sax xarit ngay wax ak moom ndeke mu ngi denc audio yi after mu ñëw génnee ko ku nekk gis nañ fi nit ñi kaaseen xarit yi everyday audio yi génne everyday so nit ñu bon ñi ak nit ñu dund métit yi ñu ngi ci askan wi te seen métit bi dañuy nangu mu xàgg ak ñoom another level ok ñu koy indi si yow du meg soo ñu xam ay evidence di la record di xam ay evidence pour yow plan ko yëpp pour ñu yàqal la sa àdduna ba doomu Adama Njaay lu mu xamul mooy saa wu mu plané pour yàqal doomu Adama Njaay àddunaam genuinely kooku noonu àddunaam bala moo yàqu yow sa bos mooy gën a yàqu te su yàqoo right now sax sa bos dana ñëw yàqu double after that's the reality surtout su dee koo xam ne la di saafut loolu noonu from yow loolu mooy dëgg gi but that's another topic so guys comme nu ma leen ko expliqué na leen rek yeneen jigéen yu bëri dañuy wax ne yow danga leen abuse te fekk abuse loo leen su mbiri sàngara wala drogue wala nanga soo yéen ñi nekk bitim réew oytu leen jigéen ñu ngeen tëddët su dul sàngara ak drogue sax jigéen ñi mun naa ne dama ko waxoon noo ba pare mu tëdd ak man I swear to God te yenn jigéen bi duñ xam sax evidence pour yow nga wax pour jigéen bi du xam evidence pour wane ne daf la waxoon noo tey man nit mënoon na fee ñëw tey par exemple tëdd ak man wala ma tasee moom feneen ñu tëdd ba pare ma call police ne leen kii dama ko waxoon noo ba pare faale mu tëdd ak man I swear to God te dañ koy arrest léegi ana evidence bi ne ami ngaa waxoon noo xaw ma evidence yow xamoo evidence waaye ba tey loolu na nekk sa record bi ngay dem code di xeex di lijjanti ba balaa loolu di génn su la police yi arrêté si loolu lu ma lay wax number one mooy bul tiit bul panique bul lax na nga look very confident nga ne ko what unbelievable mënumaa gëm ne kii lii la wax ñuy la nga ne li parce que police daf dee xool body language soo bul nekk di ngëb sa loxo yi bul nekk di raay sa ndong gi bul nekk di defaraat sa mbubb mi di mel ni ku tiit non just na nga taxaw nice and confident very taxaw ekkati sa mbagg yi nii taxaw confident taxaw ekkati sa dënd bi jàkkaarloog ñoom si bët bul ne di xool di def nii non jàkkaarloog police yi si bët face to face mais ni ku deful dara ku innocent calm bul tiit na nga remain calm ne leen man de mënumaa gëm ne kii moo wax lii ñee la ngay leen because kii jàmm la seqoog man the whole time man du ma réeb jigéen man jigéen su ma ko bëggoon bu tëdd ak moom xam ko saa yu ne su fekkee dafa am jigéen yu la dee bind sax naan la xaay xaloo nangam di jéem waxtaan ak yow mun ngaa wax loolu fekkee mu ngi sa phone bi bu ko yenn gars yi mun nañu jël sa phone bi mun ngaa wax ne man xam naa jigéen yoo xam ne saa yu ne ñu ngi waxtaan ak man te xóor na ma ne su ma leen bëggoon xam leen ñàkkuma jigéen man kii moo ma woon ne daf ma soxla kii moo woon ne nit ku baax la ba tax ma xóolu ko ba xegg ak moom fu ma xegg ak moom te fuñ xegg sax moom moo ko tàmbali ndax moo ma doon sojis wala moo ma doon def li dafa des si moom nu ngeen tàmbalee affaire bi ndax moo la njëkk a raay wala yaa ko njëkk a raay su dee yaa ko njëkk a raay itam nga wax dëgg gi bul jaxase benn waxal njëkk a raay ni dara néew si
waxale moo wane daf ma buggu solu nangam su fekkee dafa solu yenn solu sexy wala dafa yenn manière sexy di raay ka waram ngee ka manière sexy wala lu mu sol yëpp nga explain yëpp nga ne yow góor rek nga soo da nga ko gis muy def yenn behavior yi di la wan ne la daf la like di la jege wala di la bind lii wala di wax ak yow lii wala def ak yow lii boo taxoon sax nga xegg ak moom foofu nga sujjis ko mu nangu nga jege ko mu nangu nga raay ko mu nangu ngeen raayante continuer ba affaire bi xam waaye ku la waxoon ne moom ndeke def doon plan loolu noonu pour ñëw against you doo ko gëm like because moom lan lay jëlee si loolu noonu right now te yow ragaloo fu mu la xoo danga ko yóbbu because yow xam nga ne doo réeb jigéen te réeboo ko su la waxoon déedéet doo ko jege su xamee évidence ne daf la wax déedéet na ko indi nga wax loolu rek calm relax after police ne seetaat wax ji laajaat ko mu commencé per non wax stupide wax xam ne nga ne xam ne si jigéen ñu bon ñi la bokk everyday police yi xam kii si jigéen ñu bon ñi dee tuumaal góor yi telling you this moo tax ba jigéen bu wax dëgg sax léegi sa case daf dee naqari because dañuy soxla evidence just because of fenkat yi so yow su la nit waxee ne la ñëwul ñu tëdd nangam wala nga tëdd ak nit ba pare mu ñëw di la against bul tiit ok just nga remain calm moo tax ma bëgg leen a wax loolu in case pour ëllëg si biir waaye yal na leen si yàlla musal ok foo leen tollu dee leen tudd yàlla di oytu su ngeen nee bitim réew ngeen xooñ xamu leen jabar tam jàpp leen si yàlla te ngeen oytu ok oytu leen torop ok guys waaye yal na leen yàlla may jabar yu baax yéen ñëpp yéen ñi xamul jabar yëpp jabar yi xam di ngeen déggoo di ngeen xam jàmm muñ leen ba ngeen di xamee jabar ngeen oytu torop ok guys so guys yes leneen lu ma doon wax mooy su fekkee ne ñii ñu ngi jiital aji ba tey dem jël aji solal ko mu weex mii def ko mu mel ni professionnel bu sibbutu di ko jéem a def professionnel aji du mun a nekk professionnel suy nekk professionnel tam nekku ne nga solal ko jacket rek mu nekk professionnel fa am pour jàng read ay book xam knowledge bu bëri du mën a tëb rek nekk professionnel that's not gonna work aji body language am bi ak attitude am ak kanamam gi nga xam ne fay fen yëpp a ngi fay kanami kuy fen xam nga loo mën a xam xanaa ko xamul body language kanami kuy fen gi tiitaange gi gàcce gi forcé dëgg bi kanam gaa ngi fa di feeñ xanaa nit ñi xamuñ kanam xanaa nit ñi gune lañ kanami tiitaange gi jos wax lu du dëgg li ak xeesalam bu si butu bi and everything waaye ñuy jël aji di ko solal di ko jéem a def professionnel di solal ko këpp solal ko mbu mu weex mi and everything why they doing all this that's just what you have to ask like why they doing all this if it doesn't benefit them ñi topp gannaaw aji kañ lañ baaxee noonu te gis jigéen ñi sonn Afrique jigéen ñi buñ xañee duñ reer jigéen ñi violate propre violation bañ xam si ay doom xanaa gisoo jigéen boobu noonu Mandela Madior mu jël organisation boobu def ko gune yi nga xam ne fa ñuy jur doom di nit ñi di leen biral di ko bañ a def yëpp gune yuñ biital yooyu mu xamee gune seen naa ko ñeenti gune mu ngi leen rangale ca Dakar Bus vidéo ba déglooguma ko salut jigéen jooj loolu mooy dimbale gune guñ violate waaye naa fekk yu si butu yi tëb non su fekkee ne what's her name Gabriela si boppam mu ngi tëb ci péelu di fete gi di ànd ak lii all the time te xam na ne lii is not true that's just crazy simply because aji su fekkoon ne nii Sonko daf ko bëggoon du ko violate su bëggoon téeméeri aji sax daf leen di xam loolu mooy dëgg gi su ma sañoon Sonko du dugg foofu sax ngeen di ko bës ba lii di ci xam Sonko fa jomb place boobu sax Sonko ci boppam moo jomb place boobu yéen nag fa Sonko ñëwee sax ngeen war na sant yàlla waaye déedéet ngeen jël ko abus ko ndeysaan leen lii waru foxoon a ñëw ba lii di ko si fekk ndax lii dëgg gi mooy Sonko su tëddee ak moom du réeb loolu mooy dëgg gi Sonko su fekkee ne fa tëdd ak moom waroon naa tëdd ak moom non ngi xam ne ay jabar warutoon a tëdd ak moom Sonko su tëddee ak moom fa ko réeb non Sonko fa jël ay fetel indi ko naan ko tëddal si suuf nii wala ma fetel la what the hell yéen dégg ngeen kii li mu expliqué noonu la mbir mi demee kii dafa yab nit ñi sax te kii dof la te gi nga mètre kilomètre borom biita pajaas bi ànd ak moom anam sax ma indi ko kii danaa ñëw ba Sénégal wut ko ba gis ko dóor ko ngeen fa nemee caaxaan mètre kilomètre mi danaa ñëw ba Sénégal wut ko ba gis ko dóor ko man Ami Olof kii maa ko bëgg a dóor man naa koo dóor biitam bi du mën a xeex ak moom boo ko weqee rek biit bi fay pétt gi nga kii te kii faru Adji Sarr la kii fay xéeg Adji Sarr mën naa koo gëñ si Alxuraan ne kii fay xéeg Adji Sarr fi mu ne nii right now nii waxuma sax balaa Sonko ku dem xéegoon na ko booba hit waaye fi mu ne nii kii fa koy xéeg
te kii biita pajaasam bi moom du mën a xéeg nit ndax moom buy xéeg nit biit bi moo lay kale affaire bi ne fii di kol-kol yi ni golo gu sibbutu biit bi ne ci kaw du comédie de kii moom nii lay def fi ne biitam biit affaire bi ne nii biit bi ne nii how he's gonna do anything how kii su dee fa xamee ay jabar na fase jabaram yi man ta xamee jabar biitam bee koy kale du comédie de moom ak góor ñi mel ni moom du comédie de façon ngi góor yi man duma nangu ñu takk ma tey suñ ma bëggoon takk xalaatuma ko sax what's the point ñu may takk you just listen you cannot win with façon ngi góor ñi soo tëddee seen kaw doo am dara buñ tëddee sa kaw doo am dara non su ma soj moo dul nangu ma wax ak ree te su may wax rek ree boole si taxawal ma waxal la du comédie de please ñaan naa leen lii du comédie façon ngi góor ñi yow you just cannot get anywhere with ñoom doo mën a xegg fenn ak ñoom buñ tëddee sa kaw nga dee waxuma diisaayu biit bi rek biit bi xam nga moo leen gën a diis but also buñ tëddee sa kaw nii la ñuy def affaire bi ne ci ron fii ba tey doo mën a jot dara ngir biir bi yow boo tëddee seen kawit leket gi nii lay def affaire bi ne ci ron ba tey you cannot see anything because of biir bi ñoom buñ taxawee ba tey biit bi nii lay def affaire bi ne ci ron so yow what you gonna do with them like I'm just asking may laajte rek what you gonna do with them just what you gonna do with them luñ lay jëriñ façon ngi góor ñi luñ lay jëriñ jigéen façon ngi góor ñi xam nga ko si wér nu mu war a def bàyyi boisson bàyyi ceeb bàyyi jikkoy Ami Jóob ji bugg a leex gi yépp di dundee xob ni béy wuñ jaale di dundee xob ak ndox ta dawi wala nga doxi fajar nga xëy dox waaye mètre kilomètre dañu may génn dox fañ koy dóor mètre kilomètre lu tax dóoru leen ko Sénégal gële ba muy waaja dee ngeen jënd guddi leemaa karwaas ko ba muy seben boppam hey yéen Sénégal yéen a bon tey mën a seetaan nit lu tax jëndu leen leemaari fas yi le karwaas mètre kilomètre ba muy seben boppam moom laa leen di laaj ba pare ngeen xeew ko takk ko di ko dëri mu mel ni nag wuñ jaale nag ngeen watat ko nag kii moo mën a fente xiis te cagata bon barki salaatu faatiya kii fay héeg Adji Sarr guys taxawal ma waxal leen duma ci am benn bàkkaar taxawal ma waxal leen kii fay héeg Adji Sarr man naa koo gëñ si Alxuraan ndax xam nga damaa la ko jikkoy xaj ji mu xamee rek ngay seet ko fi ne ni mu diree koo rek fi ne nii rek ay non kii ni may def kenn duma koy def si àddina yéen ndeke xamuleen noonu ne kii noonu la may def maa koy ignorer boobu ba tey waaye kii noonu la may def kii fa xamee jikkoy xaj ta bon ta mën a fen ba nga xam ne xaw kii nit baaxul ci askan fay tax gune yi foog ne this is fine this is not fine de gune yi taxaw waxal leen kii bu leen mel ni moom bu ngeen magee kii fa xal ko te wédadi te bon te dund métti te soxot te mën a fen te bon mooy mètre kilomètre mi gi nga mètre kilomètre mii nag balaa dee dana gis liggéeyam bu bon bi la ci àddina si la biitam bi ni pajaas bu sibbutu na peeral biitam bii mbaamu dee na ko reesal biitam bi dana ko rey de du comédie de mètre kilomètre mii biitam bi dana ko rey fàtt moom ak nit ñi mel ni moom biit bi feebar la moo tax muy mel nii ni biitam Ami Jóob muñ jaale rek moo pus ma biit bi fuuf borom biit yi lu ñuy defee jabar fa may jaaxal te naqadi ma ba nga xam ne façon ngi góor ñu xamee biit su ma leen gisee ñu xamee jabar fa may naqadi ba may waaja dee lu ñuy defee jabar ja di ko tardeel ci ngelaw jigéen ñoo ñaa ñàkk fayda walla yéen kuy sëy ak yéen ci lii moo ma jaaxal I don't care président bu ko mel ak ñépp tout lu ngeen di jëriñ nit su ngeen tëddee ci kaw nit mu dee ku tëdd seen kaw it ngeen dee by the way ku tëdd seen kaw ngeen dee xanaa mu nekk jigéeni benn kilo yooyu jigéeni wantaay yooyu man Ami Jóob su ma tëddee ci biir bi mu pétt barki salaatu faatiya kii su ma tëddoon ci biitam bi fay pétt mu dee nguur gi jàpp wuy dinaa dee su ma soj mi moo soxor rek
taxawal ma waxal leen barki salaatu faatiya kii man suma tëddoon si biitam bi di di jéem a seqoo mooy fay pétt mu dee ndax man maa diis xanaa muuti jigéen ñu sew ñi wantaay yooyu du caaxaan ak comédie de léegi moom tam su tëddee si man ma dee fay diis ba ëpp kon ba tey léegi what's the point léegi su taxawee it's not good léegi just what's the point na fase jabaram yële mën a lut leen dara te xóor na ma ne ko dem nga xam ne ay jabar ñaata jabar la xam jabaram yi ku dem ñu ngi may seetaan ak doomam yi jéggal leen ma yéen doomam yi wax leen seen baay ne mu def boppam nit xaj ba wincal genam la bu leen mel ni moom de gi nga jigéen jii ki sa lubb la loolu moo góor gi yaayam dafa ciy jëlee ay njëriñ ci jikkoom ji de dafa ciy jëlee ay njëriñ gi nga dund gore baaxul yombul de ngay ñàkk yenn xaalis yu bon yi nit ñi xam yëpp nga koy ñàkk waaye sa xaalis a ngi ñëw afta ak sa tiyaabo ak sa boo tëddee nelaw ak sa xàq free doo xam xàq loolu yëpp mu ngi ñëw waaye déedéet nit ku gore xadi te xamee jikkoy xaj te mën a xeex lu du dëgg te buñ waxee nga direeku ni tan mu sibutu nag di xuloo ba sa baat bi dee ci ay fen loolu ku dund métti te bon a koy def loolu ku dund métti te bon a koy def te góor ñi may kool fañ may fitnaal rek ñoom ñu si bëri nobu ma leen xaaju ma leen a xaaja waaja nob te ñenn ñoo ci nobi soo ci tànnee kenn ba jël ko du def boppam nit ba leen ma ngir yàlla rek fi ne waaw taxaw ma focus ci ghetto gi criminal gang bi yéen robb ba ngeen simis ba ngeen solal aji moom ngeen ko woon a solal fii ci code bi waaye aji lu tax ngeen solal ko ba leen yàlla nattoo ba ngeen xamee ne yéen wetu leen nag sa ngeen solalee aji robbam bi ni caga bu lamb caga yaay taxaw sa mbedd ma Afrique ta lamb bu pënd ba dàll ya pënd ba xay dal ko moom ngeen ko solal robb bi li muy dem ci digg mag ñëli ca code bi li askan wi di ko film mu sol nii ni xaj buñ jaale ngeen solo ko solu gi néeg ba loolu passé na xanaa li ma ko doon wax man ak nit ñëpp di ko ree ci robam bi ni caga bu lamb moo tax fi ne ngeen solo ko simis boobu mu mel ni liggéeykat yi office bu confuse laay léeg laa yéen a wéda di walla xaw yéen ba ma gisee rob bi maa tiit ak yow sax yow borom këpp bi nu mu tudd borom lu bula li yow sa bopp sax wéetoo li nga sol ci code bi yow muy ndey mbili criminel gi li nga sol ci code bi ni ghetto buy dem jëndi café lii kenn dana ko sol ci code yéen daal yéen a yebaate te wéda di daal yéen seen groupe gi yéen kenn mësul leen a gis ngeen a confis te dundu métti te yebaate te bon te mën a fen ba nga xam ne laa ilaha illallah waaye gi nga nag ñi ci seen gannaaw ñoo leen raw bala maa dee nag naa feqi naa nit ñi nañ ba di wax ne Macky Sall néew ci gannaaw lii man néew ma ci politique ba leen di ma kool ak message naan ami ngaa ne ci kii nu mu tudd ci Sonko néewuma ci kenn su ma ci newoon wax leen ko nu ma ciy ragal néewuma ci kenn te du ma neexati ci kenn gannaaw ma neewoon ci baro bennaati yàlla ma ko doon wax dëgg nii te di ko support su defee lu mu wax te def ma génn di ko wax dëgg nit ñi mer foog ne maa war a noonu man mënumaa ne ci politique de xamoo loolu ndax man bu may neyee ci politique su borom defee lu mu wax te def may génn di ko wax mais ni ma koo bañ nit ñi xam nga boo waxee dëgg fa ñu fa ne nga koo bañ di ko wax nii comme ni may def nii aka di xaaj ji baroo ko def yëf baro biitam bi nii la mel xam nga bot du ma koy wax li ma wax kii yëpp bot di ko xaaj si biit beeg lu ne jos xaaj nit ñi mer te fekk maa ngi ci moom de moo tax ma far ba yëpp rek soo néew ma ci kenn de waaye gi nga ma ne baro nag moom moo gën Macky Sall ma wax foofu bala maa continuer gi ngeen Macky Sall xamul démocratique baro moo am ma démocratique Macky salaatu Fatiha Macky Sall comme moo raw Yaya Jammeh yéen Sénégal taxawal su ma paree naa lay wax nu ngeen di def pour su ngeen buggee génnee Macky Sall bu leen ma xeeb de du ngeen xeex du ngeen génn di rayante ngeen di def ay vidéo te bu leen saaga ndey te ngeen di làkk français surtout yéen ñi dégg français te ngeen di bind international community di bind human rights organisation yépp di leen email di leen bind noonu la Gambie yi defoon ba Yaya Jammeh génn
di leen wax ñaata nit la tëj ak ñaata nit la rey ak yëpp ngeen di ko email di ko explain aka di ko wax ci français ci vidéo yi. kenn ku nekk jóg leen def vidéo di wax ci français li Macky Sall liy def te su ngeen di wax ngeen solu ba def seen bopp nit focus jàkkaarloo caméra bi bu leen req-reqal bu leen def dara def seen vidéo bu gàtt bu xem rek juróomi minute fukki minute explain ñëw leen dimbale ñu international community yéen la ñuy xoo Sénégal suñ président bi di tegto la nangama nangam la ñu ne di def dimbale leen ñu yéen a ñuy sàggane danañ dee ba jeex explain li muy def yépp ki layali kenn ku ne di explain ku mën a email bind international community bi email leen di def loolu yéen ñëpp ngeen di def loolu léegi tey ñu jóg focus ci moom. xam nañ ne Afrique président yi yëpp fa ñuy wax ne démocratique te duñ def démocratique à tool fa ñuy rey nit ñi fañ leen di investiguer ba xam évidence bu ñuy xam évidence ñëw diqi leen ñoom rek ñoo leen mën a dimbale. anyway that's another video focus si groupe ak criminal guñ jaale gii ba tey. naafeq yi wax naan man lu tax may wax nii di wax naan Macky Sall mu ne ci gannaaw ñi naafeq yooyu ñoo bon ku leen wax ne Macky Sall néew ci gannaaw kii yéen a ko tay ne Macky Sall laa ne ci gannaaw ñi passeport ab Sonko bi mu jël ak lu ne mu di ko def di tëj Sonko di këtam ak lu ne mu di ko def xamu leen li muy def Sonko yi yéen a ko tay Sonko yi muy bind aka di ko explain aka di ko wax moo ko naqari mu ragal Sonko tax mu bugg koo faagaaga yéen a ko tay yéen a dund métti te soxot te xame ji koy naafeq ku leen fekk ngeen di farle lii moos yéen nu ngeen di nelawee guddi yéen ñi dee farle lu du dëgg yëpp nu ngeen di nelawee guddi moo ma jaaxal ndax ay melentaan ngeen am lan nu ngeen di nelawee loolu fa may xéem moom du caaxaan de loolu daf ma dee xéem su ma gisee nit kuy farle du dëgg fa may xéem gannaaw bu mu ko farlee pare nu muy nelawee ku wax ne Macky Sall ci boppam néew ci gannaaw lii ngay naa fekk te ngaa dund métti te soxot te bon yaa ko tey ne Macky Sall moo ne ci gannaaw ñaari criminal yii ne ci gannaaw gune gii na ngeen yónni ko pour muy xaste naan suma baay moo la gën ak suma baay nangam waxi dof yi mu wax noonu du xaste moom baayam bu fekkoon ne nit la baayam mi wax naan masta tëddoo gune baay dawee xamoo sa baay ndax tëddoo na guneem déet fii kenn ku ne baayam lam def yow xamoo ko sa baay lam def foo koy xamee moo la koy wax soo noppali ko jaru nga naan suma baay te doxul nit xamoo sa baay ñam tëddu waa tool du la ko wax exactly léegi yow sa baay bu fekkoon ne yow nga ko respect ba pare te sa baay def boppam nit konoon fa lay fob ne la jógal ci criminal yii nga ne ko xaamu ne la waaw nga toog këtam mu teg la guddi nga jàpp loola ba pare jël kaamil jox la ko ne la waatal nga waat mu jàpp foofu ci bët bu set mu jàpp loolu xaat fresh jàpp joxaat la kaamil bët bu set mu jàpp loolu jox la kaamil bët bu set mu jàpp loolu jox la kaamil ba ngay tiitee ba wax dëgg benn bés du la bare ndax lii du caaxaat ay nit dee ci lii moos ñaata nit sa baay ne feteeg di la seetaan ak criminal yi ñu xamee lay lacc-laccee fu ne ñu tëj la fu ne ñu yóbbu la lacc sa baay moo deful jikkoy baay te àddina si xam nañ ko bu dul Sonko sax yow sax xam nga ko nga waane te yabaate rek so waaye nga génnee law-lawi tal-tale naan suma baay ma masta def lii masta def laa yow xamoo li sa baay def yëpp exactly sa yaay bu doon dund sax mën naa du la ko wax yëpp bu lay waxee du la wax yëpp wala mën naa du la ko wax mën naa du ko xam so sa baay du la wax lam def sa baay moo lay teg naa la doom def naa nga def naa nga so yow looy law-law yi wax yow aji wétoo xam nga lu tax boo wétoon doone ci loxoy ñi ba tey boo wétoon xataraayu nga ba génn ñaari xati yàlla ñii xame la nga mel ni ku dof ñu di la lacc-laccee def la comme gune gu ndaw di la watat def la comme xar di la jëndal ay këpp ay robb yuñ jaale di la watat askan wi yëpp di la ree di la ñaan yàlla ay bakkan des ngir yow ngir sa ñàkk a wax dëgg yow boo wetoon génn nga ci ñi te xam ne ña dee gënuñ la te yow yaa tax ñu dee fukki nit ak ñeent tëdd ci suuf si ngir yow boo wetoon génn nga wax dëgg gi booy dee sax boo doxoon gorte wét ngay génn wax jàpp ba set ngëp kaamil vidéo sa bopp ak kaamil bi ak jàpp gi
taxaw wax dëgg gi dafa fekk génn nga ca ñooñu bu yàgg ne su ngeen may rey leen maa ngi nii man nangam moo xew ñi xama def loolu lii wax yépp te nu ko doon kenn du la rey fañ lay respect ci loolu te nit ñi dañ la jël protecte la ñëpp protecte la man sa ak ñëpp def vidéo wax nit ñi protecte la kenn du la rey ngir loolu danañ xam ne gune nga te mag ñi nekk sa gannaaw ñoo la ndax nangam waaye déedéet ngay continuer ñi di la def seen jikkoy criminel di la jox lekk di la jox ndox di la jox yëre nga toog ventilateur yi wër la boisson yi wër la nga continuer di fen waaye fa ngay mujjee ci lii du la jib ñii danañ la rey fàtt aji bala ngaa tàggoog ñi mbala xàq rey la ñii danañ la rey fàtt wala xàq rey la ñii faale huñ la aji ñii xalal moo leen man ak seytaane donc Adama Njaay bu nga ñii comme criminal gang yuy jaay drogue lañ gi nga criminal gang yooyu dina ci film yi noonu dëkk ca xàll ba fële di xalaat seen yëfi criminal di ko def nga gis acto bi ne fii ak nitam ñi di xalaat nu muy def ba jot leen su ñëwee ñu tugg xeex kële demaat xalaataat ñëwaat tugg xeex mooy ñii xaraw ñooñu ñii criminal yu soxota bonta mën a fen lañ ñii nit randul ñii nit bu guñ la danañ la rey aji du caaxaana comédie de ñii fañ lay rey fàtt digg bëccëg laa la wax aji ñu jaale la ñii faale wuñ sa juróom-ñaari maam ñii ñaata bakkan lañ rey ñii fañ xas ba réer te soxota bon ba pare faale wuñ la sax fañ lay rey digg bëccëg aji ñu tàggee la fii te man duma la wax rest in peace yaa xam fay rest bu baax génnal ci ñii lu dul yàlla neen la aji génnal ci ñii te wax dëgg gi le ñépp xam nañ ne ngay fen ñi wax ne ngay wax dëgg sax fañ naa fekk te dundu miti te soxot waaye xam nañ ne ngay fen xamul ku xamul ne ngay fen yow kañ nga doj nit ku fonk boppam noonu ba yow nit di la war a daanu sa kaw yow nit ku mel ni Sonko di war a daanu sa kaw bu la soxlaa yow kañ nga fonkee sa bopp noonu bi lay yow yaa tàng xol yow muy sànni sa bopp di dem koot di solu nii ni cagabul lamb ci boîte di ko demee koot ku respect boppam dana def loolu koot bi sax mënoo ko wane ne ngaa respect sa bopp koot bi sax ngay wante sa bopp ni cagabul lamb ku respect boppam ba Sonko di war a daanu ci kawam nit ku xem ni Sonko njool sa kaw rafet xam ay tur war a nekk président di daanu ci kaw golo gu lakk ci daay gu mel ni yow di xamee ay fetel naan ko boo waxee ma fetel la mel ni Afghanistan muñ jaale xaw yow yaa tàng xol te mën a fen te dof te mënoo a fen feni dof ngay fen ñi lay fen loo mënuñoo fen wetu leen leen feni dof yi ngeen fen rek ay fetel moo Sonko jël ko naan la tëddal maa nga fetel la yow yaay kan nga mel ni xurul xay na buñ jaale yow jaral nga Sonko ay fetel Sonko mii si Sénégal ba sax bu ko bëggoon xam ko yow muñ jaale mi le sa kàpp yi ni tóoj guñ jaale bàyyi dewee xam kàpp taxut a rafet sa kàpp yi sa rafetul fa kawe ba ëpp ni tóoj gu si butu yow muñ jaale mii ku la gis sa xam ne ngaa rancang taxay dal la ku la jege sa xet ray ko xet ak rancang ngaa xet ak nangamtaan wu ndëw ba xeeñ ko xaw yaa tàng xol yow Adji Sarr ba su ma ñëw Sénégal ba tase yow danaa la dóor yow dóor yi ma lay dóor moo raw kii li ma bëgg a dóor mètre kilomètre gi ngeen Adji Sarr fu ngeen tollu de leen ñaan yàlla mu won leen ko Sénégal su mbeddam Sénégal ma saa wu ngeen ko gisee jàpp leen ko tëj ko pare xooma ma ñëw ma jënd ticket ñëw ngeen tëj ma ak moom ci néeg bu yàlla sàkk danaa ko xëndoo dóor ba jant so su ngoonee ñu indi ñu lekk ma xëyaat xendu ci moom ba noonu rek laay def ñaari xati yàlla duma ko ba kii ngeen koo war a dóor yoo xam ne kii moo yëbaate te mën a fent gëma di boppam te ragal te xutt kii mooy kaawat ragal la ko fa teg fi mu ne buggul faa toog fi ne dafa ragal génnal lu dul yàlla neen la génnal ci xaj yi le waaw man nag bëgguma ubbi laay nii sax danga koy ubbi nit ñi ñëw di waxee kaya kaya te man lu ma farataal laay wax gi nga ñii ay criminal yuñ jaale lañ surtout ñaar ñi ci digg bi ñoo mag aji xam ne surtout kii moom maggatam xubbu daax mu bon mii kii nga xam ne moo mag asamaan si kii biitam ribaaxam bi na wax nit ñi li tax biitam bi funki ni balum buñ jaale ni xaw kii moo ñeme xàq te ñeme bàkkaat te bon
man bëñam yi lu ko màbb sax laa xamul maanaam ngay tax bëñam yépp màbb. kii lu tax yàlla def ko ñaawaayam bii mu mel ni bukki bu sibbutu nii ak loxoom yu ràgg yi léegi yëgoo ne loxo yi suma loxo yi sax ko loxo yu ràgg te ñaaw la xamee ni golo gu sibbutu jos xaya ko dal kii fa ñaaw te bon te xiis ba nga xam ne xeel yi bu taxawee nag xeel yi ni picc mu sibbutu no xeel yi sew yeeg biit bu rëy bi di picc mu sibbutu du may bañ nit hate nit genuine hate waaye ku ma laaj ku ma jéppi it's not like dama ko hate ba tey de su ma hate nit du yomb xaw ma nit ku ma hate si àdduna si by the way like I hate this person no waaye xam ngeen ku ma jéppi ci askan wi tout fii ba kuli kor kii askan wi tout kii laa jéppi ak ki dendeeg moom ni jig ko sollu bule li ñoom ñaar right now askan wi tout ndax gi nga kii fan naa fekk ta waane moom tey mbubboo organisation am bi moom kii soxot na te dundu métti ta bon kii organisation am bu bon bi moo tax nit ñu bari bëgguñ féminisme ndax féminisme fa ñëw pour dëgg féminisme bu naa fekk ta soxot te bugg xaalis ta mën a fen loo duut féminisme loolu dundu métit la ta bon te bugg xaalis bugg lu yomb te mën a tappale te criminal buñ jaale lii ta organisation boo ko lijjantee ba xam ko suma marche yi nit ñi duñ ko donee duñ faale fa ñu wax ne kii organisation am bi baaxul ñii nii la ñuy def because organisation yu naa fekk yu xam ne ji koy xay yi le leen lii rek organisation bu direeku di farle lii ba ñaari xati yàlla nga topp si yow li nga waroon a farle mooy nga farle Sonko because human right nga war a xeex feminism human right la nga ne Adji Sarr ana sa evidence yi yaag looye buñ jaale bi ana seen evidence yi xamuñ evidence ngeen ne leen non kon lii du fi xamee xamu leen evidence lii xamut waaye déedéet jóg di forcé lu xamut evidence li leen ni criminal yuñ jaale xaw yéena dundu métti te soxot te bon walla taxawa rek mooy indi Adji Sarr te Adji Sarr na fay def lifin bi de lifin bi xonqal nit noonu tudd fa koy def xala kanamam ngi nim tiitee te rus te jaaxle xeesal bi fay yàq xar kanamam bi yëpp nag fay def gi nga buy tëkke tokka ka defi yëpp sanaab caat xaw ma fay def lifin buy sanaab bi xonqal nit melut noonu de fa piti panta baxaay dal ko fay xonqal boppam barki salaatu fatiha moo jaaykati xeesal yeexem fa ñuy bës buy xonqal seen bopp noonu du ñuy bës comme man naturel wan bi may bës nii ñemewuñ koo bës woy suma ataaya ba dana xëm di lay laa depuis ma tàmbalee vidéo ba tey ëpp na benn waxtu woy te suma war ga waa ngay bax ba tey lay laa tuuti ko noonu mu xam dem nga ngeer baaye dal ko laa illa fàtte naa juróom-ñaari maami war ga wa sax di bax fi rek askan wi fay rey nit ko topp Adji Sarr fay fen kat gi nga yii mu ngi xam ay lonet xaw ma lonet yi xeesal yooyu leen li xam yi rek Adji Sarr si bu ma fa petit panta ba xay dal ko loxo yi fañ petit panta ba xay dal ko loxo yi maasaloo wudde barki salaatu fàtte gi nga buy sanaa ba ka defi yëpp fay bës lu xonq loolu di xonqal nit noonu li nit ñuy def ci TikTok bi jaakati xeesal yi sax fañ koy bës fa ñuy fen ñoom ñëpp tout nañ def naturel bi may def ko def dee de duñ ko def Adji Sarr fay fen di bës li koy xonqal noonu waaye Adji Sarr li mu war a xam mooy moom fi ne fa foog ne célébrité la de fa foog ne fi ne Viviane Ndour la këpp xeesal génn waaw est-ce que c'est nga xamala déggul français sax anyway moo am yo waxe mbot fa foog ne fi ne célébrité la di Adji Sarr yow soo foogee ne célébrité nga génn ci mbedd mi Viviane bu génnee nit ñi fañ koy lëng dina taaloog moom yow boo génnee dinañ la karwaas ba nga seben sa bopp génnal nga xam ndax célébrité nga am di li ngay yabaate ta bon yow fi ne xas nga ba dee rek
jàppal si yàlla te wax dëgg gi doo génnati fi ne di dox ci mbedd yi ci jàmm mukk surtout boo continuer di fen xalaatuñ ko di la def célébrité fii di la célébrer ngay toog ci télé yeeg ak doxee ci lii di nekk ay activiste doxee ci lii di wax xalaatuñ ko kon ñu jaale ñu ñun ñëpp never tukkul sa xay nga fu def ne nii yaa ngi foog ne célébrité nga di caméra yi wër la nga foog ne célébrité nga waaye gisoo ni la yàlla def yaa ngi tiit ba mën a wax jàkkaarloo caméra bi wax di lox parce que ngaa dul célébrité xoolal sa kanam gi sa kanam ak fen gu féeg gi la yàq nga sa bopp gune gi la te jigéen dàqu la de soo defoon sa bopp nit xanaa sa kàpp yi ni tóoj guñ jaale day moom kàpp yi ni bàmmeel bu si butu xiig ba sa asamaan sax gannaaw loolu benn jigéen dàqu la de soo xeesalutoon te mënu ak fen te néew di sàgganee sa bopp ku golo gu ne xiig la ba sa xol bu tàng nga ñëw di ko sippi Sonko boo melutoon noonu de ko noonu jigéen dàqu la waaye nga sàgganee sa bopp ba golo gu ne xiig la ba pare nga ànd ak criminel yi di toroxal nit yow muñ jaale mi Sonko muy jël ñaari fetel di la forcer bu tëdd ak yow mais ni rebelle buñ jaale Sonko moo xam ne ñaari jabar njool si kaw rafet ne ci place mii si Sénégal sax bu ko soxlaa am ko muy tëdd forcer yow pour nga tëdd ak moom yow mi koy massage yow massage kat buñ jaale bile yow caga firi bi massage góor guñ jaale gu ñëw nga massage ko ba mu juuru sa kaw yow mu gëma di sa bopp mu xal ko mile Sonko fi ne di jël ay fetel di la ko yéegee gi xam ngeen lu tax ngeen fen yi dof yooyu ni criminal yu mandi te dof tey fen at the same time yàllaa leen weer ba yàlla bàjjo bi yàlla du nangu ngeen fen-feni nit yàlla du ko nangu moo tax ngeen fen-feni dof yooyu ni criminal bu màndi yéen est-ce que dégg ngeen li ngeen wax waaye yéen a yeb askan wi le walla guys xam ngeen li tax ñuy yeb askan wi maa ngi ñëw jël leen askan wee ko nangu askan wee dee seetaan du dëgg muy dox yéen ngeen a fu ne yéen ñëpp su ngeen jógoon ni ko noonu lii xay wi dakk na te kenn du dee kenn du gaañu ngeen di jóg def lu ma leen wax explain story bii nii di ko explain si hàngale di ko si français di def ay vidéo di email international community bi di wax li président bi def yëpp yéen ñëpp ngeen jóg kenn ku ne di def ay vidéo su ngeen deful live sax def vidéo yu ndaw di tweet di post Twitter lu ne ngeen def ba àddina si yëpp xam Macky Sall li muy def lu ko ne Macky Sall def boppam ni fay tiit waaye su ngeen toogee nii di seetaan di ree yéen a bàyyi Macky Sall ci li mel xamu leen lu ñun fañ mën a seetaan luñ war a seetaan xam nga fu liy jógee tay mi xale ni ñu dee yare ngay magee ci kër sa baay di toroxal sa yaay doo ñemee wax sa yaay njëkkeem yee gorom yi di ko toroxal kenn du wax sa yaay sa baay di la toroxal kenn du wax nga dem école ñu di la toroxal kenn du wax nga dem daara ñu di la toroxal kenn du wax foofu lañ jëlee seetaan toroxtaane seetaan lu bon li foofu lañ ko jëlee ñu suñ askan wi li ñu dal du caaxaan de suñ énergie bi ñuy jël di ko def si luñ ko war a def everyday di yuuxu si luñ war a yuuxu di saaga ndey everyday aka déglu ay stupide wax aka nekk si whatsapp bi di wax ak ay stupide nit déglu stupide whatsapp audio suñ ko jëloon ñuy def ko énergie boobu noonu konoon Macky Sall ak maami Macky Sall ak président yi Afrique yëpp mënuñ si ñun dara askan yi moo leen ëpp doole waaye soo gisee Afrique yëpp seen président yi yem ñu because Afrique ñun ñoo dund métit buñ nekkee xale si leen ñu programme traumatise ñu programming bu bon lañu suñu askan wi day def buñ duggee gune moo tax ñuy seetaan ñi diñu yab nii xamoo loolu ñii ñun ñoo nangu ñu yab ñu xamoo loolu ñii suñ jógoon du mat benn semaine rek ñu réglé leen ñun ñoom ñëpp surtout internet bi léegi xam na te doo saaga ndey doo xuloo def vidéo wax dëgg surtout yéen ñi dégg français làkk français ñi dégg hàngale làkk hàngale dem Twitter email ñu ngeen war a email wax te bu leen give up continuer balaa ñuy wax ñaari weer rek ñii ne coj président yi Afrique yi si surtout doomi réew mi yëpp jógoon di leen wax dëgg balaa ñuy wax ñaari weer ñu ne coj ay su weeru goon fa ñuy tiit yéen a leen ëpp doole waaye yéen a leen di seetaan di dem ngénte di fecci di leen seetaan ñi di leen jox ay stupide saako maala stupide xaalis ngeen di leen seetaan mais nit ku dof wala ñeneen ñi di leen farle si ngelaw just because of naa fekk di defante si ngelaw saaga ndey si ngelaw mais nit ku dof ñoom ñu toog ci kaw di yunduy ree baña ñun ñoo sedd xoli bañ walla ndeysaan lii fa métti ne nii fukki nit ak ñeent yi dee nii lii dee si dina ko ëpp buñ oytuwul lii dee si fu ko ëpp waaye ñii duñ ko ba bi ko yéen seetaan ñi ñu di leen yab yéen tax ñi yab leen
yéen a dul jóg xeex dimbale Sonko et puis yéen ñu bugg Sonko sax mënu leen koo dimbale xamu leen nu ngeen koy dimbale. saaga ndey du ko dimbale. just email leen international community bi làkk leen français bind leen tweet leen wax yéen ñëpp xàndandoor d'accord di wax di liite bu leen gifo di wax yeneen yi Macky Sall di def nit ñi yëpp di wax yeneen yi ngeen war a wax yëpp léegi tey Macky Sall drop case bi am telling you this fay bay international community bi xam moom mooy kan lii mooy garabi case bi am telling you this lii mooy garabi case bi li ma leen di wax nii waaye du ngeen ko def ngeen may jàppee Ami Jóob la xam nga man yi bon yéen ñi bari dof ngeen ma ngeen ma yëpp ngir li may comédie ngir li ma leen di wax lu ma dund loolu taxul ne dof laa jos askan wi man maa xam liñ dot dama ñëw pour wax réalité nekk jos réalité nit ñi ak suma bopp it doo sin mi ne maa dof wala yaa ma gën a muus wala nanga ok lu ma dund passé na nekku ne lu ma dund laay now everything ne damay ñëw di leen ko wax lu tuuti li ma leen wax nii sax soo gisee wax leen ko bi ko xale bu góor boo daf doon wax mel ni dafa paree def dara te ba tey mën naa am mu def lu muy def boobu moo koy yëg kon nu ma leen ko explainer bon it's not like lu ma dund rek wala may xamaat jëkkër ñëw di leen explainer like a stupid idiot no but yeah it's not like nit ki su la waxee lu mu dund wala suy def comédie rek dafa dof wala nanga no su ma defoon everyday maa ngi fi di def nit ñi def yi ñuy def di juutoo ko wax waxi xaj waxi saaga ndey waxi juutu waxi caga exactly dof dana mën a contrôle boppam non dof dana xool lu muy waxal lu muy def non so it's not like dama dof wala nangam non it's just dama xam lu ma dund ci askan bi te xam askan bi torop ba raw président yeeg ministre yeeg ñépp I'm telling you this because lu ma si dund depuis ay mi xale dafa tax may laajte di question why this why that why this why that why dik ma doggu ne doo dof léegi tey ñu bind dof